lay damoo li nga xam ne moom la daan damoo bu njëkk tey jii da nga koy rusa doon nga xam ne nit dana dem ba toll ci béréb boo xam ne dana rus ne sax jullit la ba tax dañ koy nax di ko complexé naan ko da nga fanatique ak dongo nga da ngaa taalibe sa jikkoy dongo ji bàyyi ko mel noonu ngir bëgg mu mer loolu ngir dañ talu ci loolu bu ko defee buñ ko bëggee naan loo sàngara wala ñu bëgg ko tuxloo cigarette wala ñu bëgg koo dugal ci leneen lu mel noonu lañ koy dikkee bu ko defee mu daal di mel ne jant bi moo fenke soowu nu séenu nag jant bi duñ ko gis mu fenke soowu waaye jant bi fenke na soowu ba noppi yi nga xam ne waxoon nañ ni genn jamono dana ñëw yëpp te yu ci bari yenn yi ñu commencé cee teg bët yaajooja ak maajooja masix dajjal al masix itam gis nanu masix mel ñu waxoon ci masix ne bu dikkee ci kaw suuf ñeent fukki guddi la fi am ñeent fukki bis yooyu benn bis bi day mat nangami at bi ci des mat at bi ci des weer bi semaine bi ci des mel ne suñu bés yi ñu ne bu ñëwee moom masix day amee àjjanaam ak safaraam bu ko defee képp ku ànd ak moom mu dugal la ci àjjanaam yaay dem safara képp ku ko mooy àndul ak moom mu dugal la ci safaraam yow yaay dem àjjana wërsëg yëpp day ànd ak moom loolu gis nañ ko xam na ne am na ay xeeti nit ñoo xam ne ñu nga jóge ci yeneeni réew mu ñu dem wàll leen seen melo te ñi ànd ak ñoom ñooy amee alal ji bu ñu demee ba gis ne ñii liggéey di ñaq guddeeg bëccëg mënuñoo dund bu baax ñii fo di dund ñii dox di way ak a fecc ak a dóor ay bal ñii liggéey di leen ñee xam nañ ne adduna wëlbatiku na te indi na weneen melo woo xam ne dafay xëcc doomu aadama yëpp bëgg leen a jëmee ci ak mbon bëgg leen a jëmee ci ak sàggan nu dem ba nga xam ne doomu aadama yi dañu leen di naxin woo xam ne bu ñu yeewul dañuy dal di amee jikko yoo xam ne ndax fi mu nekk ñoom bu ñu ñëwee ci réew xam nañ ne mag ñi bari na ci ñoo xam ne rëcc nañu ba noppi waaye ci xale yi la ñuy njëkkante ak jigéen ñi lu bari ñoo ci mën a yóbbu mag ñi xale yi itam dañu xam ne ëllëg ñoo fiy des xale boo xam ne dafa juddu kenn yaruwul mu meloo na nga xam ne moo neex seytaane bis bu nekkee mag ku nekk xam ne ne du mën a yar doomam te doomam a ko yées ndax doomam day judd ci adduna bu yées ba mu judd woon moom xale bi léegi ñu gis ne jamono def na wajur yi sax amatuñu jotuk mën a yar seen doom ndax adduna bi wëlbatiku boo xam ne nit ñi dañu daan bay nawet noppalu noor noppalu lolli noppalu cooroon nga xam ne kon ñetti weer ñeent ci at mi lañ daan sonn yi ci des ñu di ko noppalu léegi bis bu nekk yaa ngi xëy 8 heures midi ngay wàcc 2 heures nga gont ba 6 heures nga xam ne kon sa doom doo am sax jotug yar ko waaye bu ñëwee sax fekk li ci kër gi da nga koy dàq demal fow yi xale bi kon ku muy gis ñi ci mbedd mi ñi nga xam ne dañoo yàqu ne moom boo góorgóorlu woon ba jéem a yar sa doom it bu génnee ñooñu lay dajeel ñi nga xam ne kenn yaru leen ñooñu kenn yarul nga xam ne lu leen yar mooy télévision programme yu bon yi ñu ciy gis lu leen yar mooy roman yu bon yu ñuy lire lu leen yar mooy pornographie ay film yu bon yi génn ci télévision yi nga xam ne mbiri góor ak jigéen yu rafle yoo xam ne dara lu ko gën a ñaaw amul di ko génne itam ci ay carnet di ko wane ñu tàmbali itam di génne itam ay film yoo xam ne xale yi dañ leen di jàngal rey ngir am xaalis dañ koy gis ci film yi ko booy yeeg yeneen façon yoo xam ne yi dañuy dugg ci ay société di fexe ay pexe yoo xam ne pour renverser diw sàngam ngir toog place am wala nga xam ne daal ngor amatul koo mën a rey jël place am wala jël alalam da nga koy def ñu fexe ba loolu ñu di ko seetaan ci télé di ko lire ci livre yi di ko déglu ci waxtaan yi ak conférence yi ba nga xam ne dañ koy tàmm ba dootuñu ko def muy lu aay du doon dara loo xam ne nit war na koo wattandiko nit nag bu demee ba nga xam ne li bonoon li mu waroon a seexlu dafa dem ba di ko damoo foofu la yàqu yam yar nag dal di fiy jóge moom waaye yar bi mu fi jógee it sonalul rek jullit ñi sonalul rek nit ñu baax ñi waaye ñëpp la sonal léegi lekkoon boo dem ña fay jàngale élèves yi yàpp nañ leen ba teguñu leen fenn yàpp nañu député yeeg ministère yeeg chef d'état yi yëpp ba nga xam ne kenn tegul kenn muy lenn buñ jógee fii buñ demee ci réew bi nga xam ne jàpp nañ ne mooy mi gën a avancé gën a civilisé ci adduna mu di Amérique